السلام عليكم. Bok ci benn kuréel bu ñuy wax Fapal, Fédération d'association paysane de la région de Louga, nekk président groupement bu Mungu Ndiaye, en même temps ci bureau man maa nekk trésorier général de la Fapal. Maa ngi ñëw nag participer ci foire bu Dakar ñu gën ko xam ci FIERA, ci nga xam ne man maa ngi bokk ci kuréel bu ñuy wax FONS. FONS ñëw na jëlee nañu stand bi wax dëgg yàlla baax na. Membres fonds yi nekk Sénégal yëpp te participé ci biir FIERA bi ñu nañ toog voilà su baax na ne stand bi mel moo gën a yaatu bu baax te ñun ñeeti nekk nañu benn parce que ñun ñëpp ñoo bokk mouvement paysan te ñëpp kenn ku nekk yaa ngi dimbali sa moroom ci li nga xam ne mën ko te nga mën ko nga jàppale ko ci ñu dox bu baax. Ni ñu waroon a nekkee ci biir FIERA bi nekk na waaye ci gis-gis FIERA ren bu daaw bi da ko gën a bari nit xawma nag jafe-jafe xaalis la wala waaye ni ndox yëf yi doon doxe ci njaay nit dafa war naka la ñuy mën a fexe ñu bàyyiloo xel ñu koy fexe ñuy fexe ba bu ñuy dàkk bu ñu jàpp FIERA ñu jàpp ko ci joxoon jamono yoo xam ne du am ay événement yu bëree bari parce que bu ñu jógee ci événement dal ci FIERA nit ñi mën a la amee xaalis pour di mën a jënd ak yooyu dañuy jàpp. Beneen bi gis nañu ci benn rëkk-rëkk loo xam ne FIERA bi bu meen commencé ñi nga xam ne dañoo indi woon tege-dege bi ñi nga xam ne dañ daan jënd tege di ko def ci ngelax ñii bi ñuy ubbi FIERA bi jënd nañu ba organisé nañu loolu moo tax jafe-jafe boobu mën a fee moo fee ne suñu jafe-jafe waaye yeneen produit yi ñu ngi jar mooy na nag beneen bi jafe-jafe bi FONS fi mu ñu waroon taxawee taxaw benn jafe-jafe doomu lañ seen ci côté FONS mooy en tant que politique bi niñ daan ñëwee ci biir FIERA bi di ñëw di yan doom noonu ñoo ñu gis ñu ko ren loolu rek mooy jafe-jafe bi nga xam ne moom laaj waaye nekkin bi baax na li ñu waroon a defanteeg noonu def nañ ko yaatu na ñi xamul woon seen i nawle xamante nañ ci biir FONS ba nga xam ne FONS ñun ñëpp xam nañ ne FONS fi mu ñuy féete ci biir Sénégal loolu daal laa am ci loo xam ne manque la ci biir FIERA. Ndax yow gis nga sa bopp ci FIERA bi ndax produit yi nga indi woon gis nga ni jeex na wala jeexul. Produit bi ma indi woon gis naa sama bopp ci biir FIERA parce que FIERA li gën a bari pour ñu gis suñu bopp du produit bi pour jaay dañuy fexe ba wut fi ay partenaires yoo xam ne buñ demee danañu mën a continuer di liggéey ak ñoom loolu la part bi parce que li ma indi woon ci produit bi daanaka 80% yi dem na moom li des pour